jërë ngeen jëf mbokk internet yi amati mbégteeg bànneex topp ngeen ñi topp dikkite yéen rek wax jëm si wàllu mu làmbu Sénégal ñeel ki nga xamante ne si rek moom moo di la Ada Fass nekk rek mbërum gox mbërum réew mbërum dëkk it foofee sa Ndakaaru Njaay naka si war a tase ki nga xamante ne si moo di Lac de Guiers numéro 2 di doomi Géejawaay naka si noonu waaye ki nga xamante ne si moom moo di la Ada Fass ñu nemmeeku na rek moom beneen phénomène la rek si làmbu daati bëri mbooloo lool mu xamante ne si rek das koy daati topp nga xamante ne si rek dëkkee foofe sa Ndakaaru Njaay yi nga xamante ne si rek aada rek la ñuy daati topp naka si moom kooku di Ada Fass naka si démb rek doon def li nga xamante ne si moo di la ab open press am di waajal rek li nga xamante ne si rek moo di diggante moom ak ki nga xamante ne si rek moom moo di Lac de Guiers numéro 2 mu nekk rek war a am le 4 avril bi ñu dëngbal mu nar see amit lamb ju rëy lool ñu war ko see dox si diggante Ada Fass ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers waaye nag lanu nemmee ko rek sa open press bi nga xamante ne si moom kooku di la Ada Fass doon na ko doon amal mbooloo mu takk lool rek lan fa daati tas rek mbooloo mu tekkil lan fa daati gis ñi nga xamante ne si rek ay supporteram kii ànd na rek daat ki gunge sa boobale open press mu nekk open press bu neex lool waaye nag lan sa mujj nemmee ko rek sa cëppa ndaw la mel na nag force de l'ordre yi ñoo daati ñëw rek daati tas la nga xamante ne si rek moo di boobale open press mu doon ful bu bëri lool ñu daat ko daati tas waaye nag ñuy laajit ana la waral tax rek ñu daal di tas li nga xamante ne si moo di boobale open press wala ndax heure ba moo jot wala lan rek mu wan tax wala pour sécurité moo taxit rek ñu tas la nga xamante ne si moo di la boobale open press waaye rek ak lu si mën a am rek mu nar a nekk combat bu am solo lool nar a dox si diggante ñaari mbëri mu xamante ne si rek làmb ji amateur yi doon xaar lool la waaye nag lu si mën a am it danañ ko xaar ndax ba xam fan lay daati mujjee ndax ki nga xamante ne si rek moo di la Lac de Guiers moo nar a daan ki nga xamante moo di Ada Fass wala Ada Fass moo nar a daan ki nga xamante ne si rek moom moo di la Lac de Guiers mu nekk làmb ju nar a neex lool askan wi di ko xaar amateur yi di ko xaar bu baax a baax ku na xam ne Ada Fass rek mbooloo mu takku lool dayoo nar a jóge foofu sa Ndakaaru Njaay di ko topp mu nekk mbir mu am solo lool xamante ne si danañ ko daati xaar si diggante combat yu neex lool dox si diggante Lac de Guiers ak ki xamante si moo di Ada Fass di borom Ndakaaru